Fall àdduna bi yëpp toog nañu gis la nga def sa émission ba mu neex la nga jàkkaarloo ak Barthélémy Dias di ko saaga ci journaliste réew nga te li tax nga saaga Barthélémy Dias toog dara fekku la ci xam nga ko li tax nga saaga Barthélémy Dias toog àdduna bi yëpp toog gis la nga saaga ko mu nekk maire de Dakar nga tiim ko di ko saaga te dara fekku la ci xam nga ko leen lañ leen di xamal waxuma sax Babacar Fall mais waa TFM yëpp laay wax yëpp lu Barthélémy Dias xewlati bu leen fa teg seen tànk on vous met en garde bu leen ñëwati kër Barthélémy Dias muy procès lu mënti xew bu leen fa ñëwati bu leen fa teg seen tànk ndax kilifa yor ay njabootam yor doomam nga toog direct di ko saaga dara fekku la ci c'est parce que am nga foo ko teg TFM nag la ñuy waxal yéen xuloowuñu xeexuñu lu ñu xewlati bu leen fa teg seen tànk Babacar réew nga trop yow